Moustapha ku nekk xam na ni sa diggante ak waa Touba comme ni ma ko waxee woon ba léegi dañ fay des mais Touba inondation bi nga xam ne am na fa ak maire bi seen liggéey yow loolu ban conseil nga leen di jox en tant que nga bëgg a nekk maire tey. waaw conseil bu ma leen di jox mooy xam nga Touba mooy deuxième ville ci Sénégal fii bu nga xam ne nu mu toll beneen dëkk toll ko assainissement waroon naa dépasser fii man ban conseil laa jox mooy monsieur le maire moom war na gestu sinistré yi war na gestu ginnaaw tamit ñu nga xam ne dañu dëkk fu nga xam ne dafa am ndox ñu xool nu ñu leen di jàppale ba ñoŋal foofu noonu ba nga xam ne ndox mi dootu leen sonal. parce que inondation yi métti na trop dem naa fa gis naa ay kër yu nga xam ne sama yaram dafa daw te it loolu noonu nekkul lu rafet ci Touba parce que Touba ñëpp xam nañ lu mel war nañu fexe ba nga xam ne lépp lu nga xam ne nii bu ñu ko defee assainissement bi dina baax war nañ ci taxaw daar parce que Touba màggal gi jub si na. màggal sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi le 28 bii la jub si na et tout war nañu fexe daal xool nu ñu ko saafara rapidement possible man moom du ma xaar kenn ku ma si woo man lépp lu ma si man en tant que acteur politique dinaa ko def ndax man lu mu bon man waa Touba laa dëkk man dama koy wax donte nag Yoof laay xëccoo mais man waa Touba laa waaw dinaa si xar sama tànk tubéy comme nu may xarit sama tànk tubéy tamit si Yoof dinaa def lu ma man parce que am naa ñu nekk foofu comme ku si mel ne ay Jiil Mbay Xaadim Mbuub et tout tey rek ñu ngi jokkoo woo naa leen pour ñu dem xoolal ma yenn sinistré yi ñu xool ñu leen jàppalee ba ñu génn si jafe-jafe yi. donc kon pare nga pour jàppale waa Touba boobu. waaw fépp rek Sénégal nel fépp man duma xaar kenn si lenn. inondation bi nga xam ni moo am Touba moment bi waaw xaaruma si mairie bi xaaruma si kenn parce que ñun ay taalibe sëñ Bamba lañ bu ñu defee foofu noonu dara sëñ Bamba lañ ko defal parce que sëñ Bamba da ne sama dëkk bi ku ma si defal fukki dërëm ma fay la 100 francs te ñun duñu gën a yaafu si taalibe sëñ Bamba yi. lan ngay wax waa Yoff. waa Yoff lu ma leen di wax rek mooy comme lu ma la waxoon sànq rek ñu gën a ibbi seen xel gën a ibbi seen bët xam ne tamit ka fi nekk budget bu mu yor waa Yoff ñoo tax mu yor ko. tey lépp lu mën di occuper Sénégal Yoff moo tax mu occuper loolu parce que élection dafa jot waa Yoff votel le président Macky Sall mu gañawaat lépp Yoff daf ko gañe comme que nag noonu la demee ba président am confiance ci moom jox ko ay ndombal tànk moom tamit war naa delloowaat njukkal waa Yoff ndax képp ku muy mën di doon lu muy mën di am ak fu muy mën di toll waa Yoff ñoo ko teg fu mu nekk ñu war naa gëstu waa Yoff bu baax a baax sunu yaay yi sunu papa yi sunu rakk yi nu ñu sonnee dafa ëpp man bu mu duggee Yoff sama yaram dafay daw ñëpp may topp Moustapha Tall yaa ñu war a faral sunu ronkoñ ñëpp loolu la ñuy wax te ñu am benn maire bu nga xam ne occupé na ay postes yu ëpp solo ci gouvernement Sénégal war naa gëstu waa Yoff man loolu laa koy conseillé du question que ni man damay wax bu dëgër wala dara waaye conseil bu ma koy jox la mu gëstu waa Yoff mu bàyyi tamit président mu muy nax di ko wan loo xam ne lu ci ginnaaw ñun xam nañ bu baax a baax en plus tamit dinaa lancer benn appel pour jeunes yi ñuy def culture Yoff dañ leen wital benn studio def ko stade bu Yoff bi mais man dama yaakaar tey soo dee def benn soo dee ibbi benn structure te mairie bi di ko def war na mën a jël ay doomi Yoff jox leen projet boobu ñu porter ko ndax moom ab Yoff waa la mais pas di jëluñu doomu Yoff ba pare daal di jël kenn ko nga xam ne kenn xamu ko nekkoon fi doon rabba ci yàgg mu jóge mu bàyyi ko naan day mbalax day way ba pare di ko jox projet boobu mu porter ko te dëkkul Yoff mi ngi dëkk ba Saint-Louis xam nga loolu dama koy ñaawlu bu baax a baax moo tax xale yi nañu am xel nañu jug bu baax a baax yeewu bu baax a baax xam ne lu ñu moom ñun ñoo war a dem jëli ko dañu war a dem jëli lu ñu moom muy lan lu ñu am ci dëkk bi ñun dañ ci war a liggéey ba nga xam ne waa dëkk bi dinañ ci gis seen bopp man loolu laa gëm ñu bañ a xaar monsieur le maire wala keneen lépp lu muy mën di def di ko joxee ci àll ba
ñun bu ñu xool loolu nañu daas fanaanal sànnil ka ñu neex carte jëlee ko fi bu boobaa lu ñu soxla ci dëkk bi dinañ ko am ndax Yoff du moomeelu kenn nit Abdoulaye Diouf Sarr moomu ko Moustapha Tall moomu ko Mamadou Gueye moomu ko kenn moomu ko Yoff ñëpp ko moom waaw ku carte ak fal nag ay carte lay folli. ñoo bëgg nga nekk seen maire mais Moussa Fall lan mooy ay mébétam tey bu jotoon ci maire Yoff bi lan nga mébét ci biir Yoff. waaw man instant bi ñu nekk ni nekkaguma maire mais mën naa ni maa ngi jëfinu ku nekk maire lépp lu nga xam ne bépp projet bu nga xam ne man maa ngi koy lijjanti ak maa ngi koy teg duma ci xaar ba falu pour def ko samay projet yu bëri waa Yoff mën nañ la wax ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp ba su demee tamit ba yàlla def ma gagné tamit noonu lay continuer parce que man jàppale ay nit moo ma gënal fuuf samay soxlay bopp man si soxlay nit ñi laay dox soxlay nit ñi laay jaamu moo tax samay mëbët commencé naa yi fës partout dans le monde foo tourné di nga gis ni Moustapha Tall kat am na lu mu def nii man dama tàmmul nag di def di wax ne man maa def lii maa def lële maa def lii mais nag waa dëkk bi ak waa adduna bi mën nañu seede ne Moustapha Tall am na lu mu def Yoff waaw. kon yow suñu la déggee dafa mel ni Diouf Sarr liggéeyut Yoff. man de gisuma lu mu fa def bu dee stade bi président moo ko fi def bu dee pont bi président moo ko fi def. d'accord mbokk yi Moustapha Tall lañ toogal nii moom loo nekkoon suñu gànnu kër gi tey ku nekk dégg na li mu wax digganteem ak président de la république waaye digganteem ak waa Touba rawatina Yoff gi nga xam ne fi la dëkk ba ñu liggéey fi liggéey bu rafet ba ñu jox ko loxo ne ko yow la Moustapha lan ngay tàggatoo ak waa Yoff di ko wax waa seen at. waaw lu may tàggatoo mooy liste électorale yi ubbi nañ bind yi nañ nit ñi jóg massivement dem bindu ji préparer élection yi parce que tey nit bu bëggee changer dëkk dafa war a am carte électeur te su amee carte électeur si la mëneex bokkee si ñuy changer dëkk bi mais su amul carte électeur amul droit di wax pour changer dëkk bi comme que nag ndaw ñu ñoo gën a bari ci Sénégal dañu fexe bindu ji bu baax a baax ba nga xam ne lu ñu naqari ci dëkk bi ñu jéem ko fee jëlee teg fi lu leen neex parce que ñun ñooy fal ñooy folli ku ñu bëgg a folli dañ lay folli rapidement ku ñu bëgg a fal tamit dañ lay fal rapidement te it nañ xam ne politique nekkul xeex nekkul xuloo nekkul ŋaayoo lan la pour ñëw pour defar sa dëkk am volonté pour ñëw ne dama gis lii kat baaxul naa fexe ba lii jag kooku noonu mi ngi nekk ci métier bu noble dañ ko war a encourager mais pas di ko jéem a gasal kàmb di jéem a xuloo di ko jéem a kar di yónni nervi di yónni ku ne pour bëgg ko faagaagal ndax lan yow da nga fi nekk di bumi di nootaate di def kumba am ndey kumba amul ndey ku wax nga boole kook ay nit ñu kar ko di def lu ne am na ñoo xam ne sax dañuy politique ba nga xam ne ñoom rey nit ak lekk la ñu yamale te loolu noonu bokkul ci doomu aadama parce que soo xasee ba ne yow da ngay politique pour changer waroo nekk di def yenn mbir yu nga xam ne yii nii kat nekk bokkul ci sunu culture man daal loolu laa amul lu may wax nañ leen tàppe xol yi nañ leen boole xol yi liggéey sunu gaal jëm sa kanam loolu daal laa amul lu ma ci wax di jaal nag Baye Ablaye Thiaw Laye di ne yàlla na suuf oyof ci kawam yàlla jokk ay leeram te it di wax ne xalifa bu bees bi muy Doudou Makhtar Laye mu nga xam ne moom moo fi toogal maam Limaamu Laay yàlla na yen bi oyof toy ci kawam ba lépp lum ci bëgg ak lépp lum ci yéene ak umma islamique bi yëpp yàlla yombalal ko ba nga xam ne mu atteindre objectif am ci ginnaaw loolu nag yéen maa ngi leen di gërëm bu baax a baax waa seen Actu 44 yéen ñu ma may opportunité may wax ci seen site internet tamit di gërëm tamit sama gars yëpp di gërëm waa mouvement bi yëpp bàyyiwuma kenn ku lim da ngay juum di beral nuyoo nag sama waa kër sama famille ñu may jàppale ak le président de la République de tous les Sénégalais may foofu laay tàggatoo